saytu Sénégal nga baal ma ko fan yi foofu bëgg naa ci ñëw sax loolu koy bëgg naa ci ñëw yëfi boppam ndax ñoo mel na ne mer nañ lool waaye li nga xam ne jëm nañ ko ndax barki démb dañoo seetaan benn plateau soxlawul ma koy tudd ñuy wax ne ñoo am yi ñuy wax sa diggante Cheikh Bara Ndiaye ndax sa diggante Cheikh Bara Ndiaye dafa am lu ci nekk am na sax ñuy wax ne depuis ñu arrêté Cheikh Bara Ndiaye ba léegi yow da ngaa changé discours maanaam na nga sa discours ni mu daan radicalé melatul noonu waaw xam nga ki wax loolu sax moom faqat sadax fa in xaalaha sax faqat sadax waaw ki wax ne bañu arrêté Cheikh Bara sama discours xaw naa apes kooku moom ki wax loolu moom wax na dëgg xam nga tax mu wax dëgg moo gis nga Cheikh Bara ci boppam man moo ma dénkoon loolu man Cheikh Bara moo tax ma ne Cheikh Bara jàpp bi ñu ko jàpp jaaxal na ma lool ndax Cheikh Bara jamono bi ñu koy jàpp ci waxtu bi ñu ko jàppee maanaam waxul defut luñ ko jàppee gis nga bi ñu ko jàppee xam nga lu ñu ko présenté loo xam ne moom yëgul tinul loolu lañ ko présenté ne ko lii dañ la jàppee waaye discours bi mu def amu ci luñ ko génne ko ci lii dañ la jàppee léegi nag ña nga xam ne wax nga ci lu mel noonu ba bëgg wane ne man sama digg ak Cheikh Bara dara tacay dox loolu ñoo may jël comme témoin ndax ñu may jël comme témoin man Cheikh Bara lu ñu woote këram dem naa te li ma def ci ay sorte jëme ko ci Cheikh Bara yaakaar naa kenn def ko amul ku jël man sorte li ma def ci Cheikh Bara man ma sorte ko ci moom waaw amaana bu dee am na ci ñoom koo xam ne def na ci man benn man mën naa koo tudd Sanjogu am na solo li mu wax parce que ma am solo mooy moom ni mu jàngatee mbir mi da cee transparent parce que am na ci côté boo xam ne moom condamné ma ci li ma condamné mooy la ma wax biir kër Cheikh Bara moom ci loolu la ma condamné loolu waruma ko woon a wax loolu d'accord naa waaye loolu it d'accord naa waaye la ma ci jublu rek mooy wan nit ñi ne Cheikh Bara bu ñu ko jàppee ak en lañ ko jàppee waaye du lu mu def intention boobu nga amoon ci waay intention bi ma ci jublu woon mooy suñ ko jàppee en ko lañ ko jàpp waaye du lu mu def ndax jamono bi ñu koy jàpp moom Cheikh Bara ñun ñii di ay patriote ñëpp a ngi doon dal ci kawam defe na daa def leneen ndax loola yow du man dong maa ci wéet gisoon nga ko TikTok gis ko ci Facebook bi nit ñi di dal ci kawam jamono boobu ngir jàpp ne Cheikh Bara daa na ci leneen am déet loola mooy li nit ñi doon gis ci TikTok yi di ko gis ci Facebook bi amaana kay sëñ Modou moo nekk porteur des voix boo xam ne su waxee moom la waxam di gën a fës te man li may wax ci saaram laa ko waxee ci biir këram laa ko waxee ci biir njabootam laa ko waxee te ba ma ko waxee itam ñoom ñëpp félicité nañ ma ci sant ma ci gërëm ma ci te yaakaar naa li ma def ay sorte ngir Cheikh Bara musuma koo def ci kenn nit waaw te Cheikh Bara man maa ngi moom bañ xamante yàggut yàggul de lu jeke la waaw dégg nga waaye loolu xamante boobu li muy ñàkk a yàgg vraiment man jariñu naa ci moom it jariñu la ci man waaw te xam naa ne tey ji boo ko doon wàññal juróomi nit ñi mu gën a jàpp ci àddina man ci laa bokk man loolu wóor na ma peng waaw te nag moom am na moom Cheikh Bara lenn dimbal loo xam ne am na ko waaw maanaam ci plateau ba comme nii ngay waxee wax dëgg gisuma fa sax ku wax boo xam ni wax bu dépassé la daal wax bu wërta wax la kenn rek laa ci gis ku wax boo xam ne xaw naa dépassé tuuti waaw kenn muy ki ne Cheikh Bara ku ko war dañ ko gis digg ba jóg dara kam waaw loolu moom dégg naa ko effectivement waaw ba di ko xamal ne ko man bokkuma ci aw askan wala aw xeet wala ci meen moo xam ne loolu dañ leen koo mas a xamal wala ñu mas koo def waaw ci première moo xam di ko xamal loolu man waaw déedéet dégg nga loolu affaire askan sax amul solo baaxut du dara waaw yéen Seydina Omar yan Qur'an ne yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa ja'alnaakum shuuban wa qabaa'ila ta'aarafu inna akramakum inda Llaahi atqaakum man bokkuma ci ñooñu nga xam ne dañuy war bokkuma ci ñoom musuma koo jéem musuma koo fexe dégg nga te bokk na ci sama lawraat yi may def ak yëngu gi may yëngu ci baatin ñi may seqal ñu may wax dañ may tere loolu fu ñu toll dañ ma koy tere ñi may yëngu ci baatin ñi naa ma waxal nanga ma di ko wax te réew mi mosuñ koo dindi te mënuñu koo dindi te duñ ko dindi comprendre nga dañ may moytu loolu dañ ma koy wax ni ma feeg yaa ngi bëgg ñuy ànd ak yow bul waxanteeg nit loo dañ feeg yaa ngi bëgg ñuy ànd ak yow bul dugal say cadre wor buy dugal waaw te loolu te loo xam ne la bu ñu ma doon fay ay milliards loolu du ma ko sensé ngir loolu sëñ Fallou billaahi la si laa ilaaha illaa hu ñoom dem wax nañ du am solo waaw maanaam nit yàlla def leen di wan man de luy xew fii te yëguma ko bëriwul te yow mii xam mat nga ci seere waaye loo ci mat seere sama waa kër la ci gën a mat seere waaw barki démb dëj bi ñu dajee mbooloo dajee fa ba ñu dajee kenn ci mbooloo ma moo ne man day am naa kilifa gu mag gu ne ma boole maag Serigne Modou mu ñaanal ma ne ko ndax lan moo ne ma lang ma waxoon 2016 répétel ma ne ma ba 2024 lii mooy am ba nga ma ko waxee 2016 laa ko nettali barki démb la ne ma karar ba Macky Sall defee déclaration yi bokkut mu ne ko ana ponkal mi la daan wax sa wax ji ana mu ne looloo ko baat boobu la utilisé mu ne ko damaa bëgg nga boole maag moom ma defal may ñaan dégg nga waaw nee na mu di ko tooñ ne ko ay million nga di ko jox nga koy jox mu ne ko mën naa ko kooku mën naa ko ndax lu mat daanaka lu mat juróom-ñetti at mu toog résumé la ko ci 2016 résumé la lépp ba mu jeex résumé la lépp ba mu jeex ci benn jotaay
nee la nii lay demee nii la demee moo tax ma ne la nguur gi sëñ Fall maa la ko wax waaw ci diggante Ousmane Sonko la nekk Karim Wade ku ci yoxi sa morom jël ko yóbbu. ñu ñëw ci saytu Sénégal moom fan yi mer nañ nee nañ boobu ba léegi mbir mi bi mu xewee ba léegi ñetti fan yoo xam ne ñi ngi lay interpeller sa numéro mi ngi ci biir nangu woo wuyu kenn nangu woo tontu vocal ci groupe boo xam ne yow yaa ko créé waroo lépp lu leen lënt nga war leen ko mën a leeral tey boo melee ak ñoom nii ba ñoom ñu mer wëlbati ko seen mer dem ba commencé génn groupe ba sax dugg ci mer nañ waaye ay nit lañ ndax li tax ñu di nit waaw mooy groupe bi man maa ko créé te la ma ci bëggoon it yàlla defal na ma ko mooy dem ba waa saytu Sénégal xam ne man groupe bi moom ma ko dem ba waaw am naa ko ci mbir mii laa yégée ne am naa loolu dem ba xam dem ba xam ne ba ñoom ñoo xam ne man moom ma ko ñoom ñoo ko moom te am naa ko ci coow lii ndax man de déglu naa ko ci déglu naa ci vocal boo xam ne ne bu jaree génn sëñ mut nañ ko génne loolu de mooy très bien looloo ma ci neex très bien looloo ma ci neex yëg gi ma yëg na ñoom yëg nañu man moom ma ko man looloo ma ci neex te loolu laa bëggoon ñu yëg ne man moom ma ko ñoom ñoo ko moom ndax gis nga bu fekkoon na ñoom jàpp nañu man maa ko moom waaw su ma defee erreur bu toll nii ñu may interpellé waxuma ci dañuy quitté bàyyee ma ko effectivement mais defuñu ko mais loolu la ma ci liggéey mooy lan mooy damaa bàyyi kenn ca jamono man gis nga groupe bi dee dëgg yàlla bëgg gën naa ci dugg di wax yàgg na nag waaw mat na sele minimum 4 mois la ma ci daan def ay comme ay chronique it gëj naa ko def man na sele minimum 4 mois nee naa leen benn audio bu ma def ne leen nag damaa bëgg ngeen xam ne yéen problème bi ngeen may toppee di ko tar lu ci bari yéen a ko def ndax yéen a jël samay audio di ko monté waaw di ko tasaare di ko partagé di ko yóbbu ci seen TikTok ak seen Facebook ak seen WhatsApp waaw seen mbokk bu ngeen na bala ngeen xam ko ngeen ni ko déglul kii waaw ba tasaare ma ci adduna ba ñëpp xam ma ba ñeneen ña ngeen di ñaan nag naan yàlla na nga dem ba egg ci niveau yoo xam ne ñëpp danañu la gisal ngeen dem ba nit ña ca kaw récupéré ma waaw yéen ngeen fàtte ne yéen a ma jébbal aw nit yéen ñoo ma seeta ñoo ma fàtte ne ñoom ñoo ma jébbal aw nit jébbal ma ay organe de presse te ba pare fàtte na ñoom ñoo def li tax man mënatumaa dikk ci ñoom parce que ñoo ma tonxoo ba ma yëg ci kaw ñoo ma teg ci place boo xam ne man mënatumaa wàcc pour seq ñoom lenn li ndax groupe la boo xam ne di ko taxawal maa ngi sant bu baax mbirum révolution mais nag nga leen di ngay tourné ci ñoom waaw dëgg la xam nga tourné ci ñoom il faut ñu comprendre que ne programme yi ma feesa dellu ñoom ñoo ma ko yóbbee ndax bu doon su ma waxee ñu daal di may critiquer wala mu wax ñu ne li nga wax ci kooku fenn wala ñu weddi ma wala ñu xas ma wala ñu gannaawal ma wax mbir mi du sotti yaa ngi dégg li ma ci sant itam mooy li ma gën a yëg mooy ñoom waxal xam nga lu ñu bëgg ma wax man ma wax bañ am ñoom fu ñu mën a taxaw ngir défendre ma man xam naa ne ñoom loolu la ñuy xaar li tax ngeen nan waxal waxuma damaa gis ni wax ji bu tey lay baax wolof dane waaw buy taw kenn du fa beere da ngay bàyyi ba mu sebet boo fa beeree moo am njëriñ waaw damaa jàpp ne faaw kenn ku ne wax xalaatam dégg naa nga naan ma waaw ay ñu bari pare nañ taxaw pour dévier ay naam ay sëñ Fall man loolu lépp du problème de gis nga wax jii nii pare naa ci pour dem ci Cisco bu pare naa ci pour dem ci Cisco bu xam nga luy Cisco bu waaw mooy man dama doon wax di défendre procès Pastef damay wéy di ko wax la ma doon wax di xeex maanaam li fi Macky Sall teg te d'accord ma ci damay wéy di ko def te du ma ci dindi dara amaa nag li ma bëgg yéen ñi nga xam ne yéen ay topp sëñ Modos nekk ñu bëgg seenam réew bëgg changement ma ne leen woon am ngeen 3% ci li ngeen doon xeex loolu motivation la bàyyi leen xel lay tax nag su ma ko waxee mu leer lay tax bu ma ko leeralee mu leer ci seeni bopp loolu mënu ma ko wax bàyyi leen ci xel waaw am ngeen 3% ci li ngeen doon xeex mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama dafa ànd saxaaba yi ñu xeex ba saxaaba yi defe na fi ne moom nañ li ñuy wax biqaawul ard samay suuf sépp gañe nañ ko xam nga waaw kon léegi la jëres mooy dem te diina la yonent bi ne leen def na leen jihaadul akbar jihaadul asxar ngeen doon def jihaad bu ndaw ngeen doon léegi jihaad bu mag gi mooy ngeen jihaad ak seeni bakkan mooy yéen Sénégalais it wala yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Sénégal ak ëllëgu Sénégal xeex ngeen a xeex ba Macky Sall man présenté wu ma yéen a ko te présenté wu de waaw parce que ci ay waxam ci ngay déggee ne moom luwaa téewu ko présenté ndax neen luwaa xañu ma ko nit ki nag lu ko luwaa xañut mu nangu koo muñ yéen ñe ko tax a muñ xeex loolu yéen a ko xeex yéen a ko gañ waaye dafa am lu taxoon ngeen di xeex te loolu àggu leen ca dégg nga la taxoon ngeen di xeex nag àggu leen ca loola man mënumaa toog di ko wax directement yéen yi ci des yéen a koy àggale seenam xel mooy da ngeen di gëm ni yéen li ngeen di xeex sotteegul defe naa ne day Ousmane Sonko mucc ci jàmm ak salaam toog këram dégg nga ñu defal ko ay lijjanti bam delluwaat impôt et domaine di jotaat salaire am di liggéey di xëy ko wàcc jàpp naa ne man loolu taxul ngeen di ko jàppale man defe naa ne présidence mu dem présidence moo tax ngeen di ko jàppale bu fekkee loolu moo tax ngeen di ko jàppale li ngeen bëgg il faut ngeen ne ci luy tax ngeen man ko am waaw bu leen defe ne jàpp ne réussite bi am na bu leen jàpp ne réussite bi am na de réussite bi dafa des li tax mu des mooy li tax mu des mooy yéen maanaam gañe ngeen ne Macky Sall du dem te du dem kooku ñi ñaa ngaa waaw ne Alassane Ouattara defoon loolu lay def du ko def Alassane Ouattara defoon
du ko def parce que fa ko Alassane Ouattara defee bokkut ak fii. waaw te ña ko Alassane Ouattara defee itam bokkut ak ñii. ci contexte bi ko Alassane Ouattara defee itam bokkul ak contexte bii ñu toll loolu il faut nit ñu comprendre ko. loolu mënul la ne Macky Sall du mooy kiy dellu si ngir ne moom day posé candidat du ngeen ko dégg du ngeen ko gis. waaw moo tax lu mel ni. kaddu bi nga xam ne Birame Souleye Diop jaar na ci. man xalaat naa ne moom li ko tax a wax mooy niveau d'intelligence ak niveau d'intellectuel am ak niveau étude am dépassé na loolu. te man booba li ko réseaux sociaux yi di ko véhiculer moo tax mu wax ko. est-ce que am nga ma wax. parce que itam jamono bi nga xamee ne maanaam Birame Souleye Diop wax na lii avant muy dem ci prison bi xam nga jéggalu na ko ndeysaan. jéggalu na waaw jéggalu na loolu li njuum tem la. wax dëgg njuum tem la yow moom da ngay dem prison te wolof nee na musiba du weesu bàyyi nee na. bul jéggalu bàyyil mu jàll rek yow. da ngay dem prison kay. te musiba wolof ne mënut a weesu bàyyi dee na bul jéggalu bàyyil mu jàll comme yow wax nga sa dérive sa erreur la bien sûr def nga sa erreur. mais voilà il faut assumer la responsabilité. waaw comme yaakaar naa ne ñu bëggoon a xam ndax sëñ Modou dafa am ak Antoine en tout cas daal may ma benn kii ma. waaw àggaleel may ma benn kii moom mooy jëmi waa ñi ñuy wax Solution TV. waaw. ma pare dinaa déggante ak ñoom dinaa fex ba toog seen plateau te li ma gënaloon su ma ko mënee am mooy ma toog ci plateau Taxo. waaw parce que day mel ni équipe boobu ñoo doon wax ci man. te équipe la boo xam ne bi ñu paree. ñoom kañ lancé woon nañ la jox nañ ma fa weer nee na ma ñu ngi lay déglu boo bëggee ñëwal. waaw kon ñooñu dèjà man nag d'accord na ma ak ñoom daal d'une part. waaye d'une part nag il faut ma toog wax ak ñoom. waaw il faut ma toog wax ak ñoom. leeral leen waaw leeral Sénégalais yi. waaye benn cas liñ ci wax lépp dara déranger wu ma ci mooy li ñu jël doxale ko ci sama digg ak Cheikh Bara Ndiaye moo metti te kenn ko ca def kenn. muy wor bi. muy wax wor bi. déedéet kenn mu ne ku ci ànd ak Cheikh Bara Ndiaye di ko nax Cheikh Bara Ndiaye lan laa koy naxe man Modou Astou Mbacké man. waaw Modou Astou Mbacké man. en tant que tel lan lay ànd ak Cheikh Bara di ko nax ci lan Cheikh Bara sequñu liggéey. musuma am boo sama di ko liggéeyal. musuma koo ñaanu xaalis musuma may ab xaalis Cheikh Bara musuma jox 100 000 francs yu ànd 100 000 francs yu ànd Cheikh Bara musuma koo jox te maag Cheikh Bara liñ jaxasoo matul 5 mois comprendre nga ma gis ci moom nag jikko bu rafet bu ne ci moom Cheikh Bara xam nga lu ko nit mën a jàppee mooy mën a dimbale doomu aadama man wóor na ma ne bu ñu ko jàppoon ngir lii bu la neexee tëj ba damm ci caabi ji parce que loolu man maa xam naa ko ci moom maanaam Cheikh Bara lu mu yor da koy jox nit ñi toog bu doon loolu la ko prison est-ce que looloo tax mu nekk ko niñ ko xate mu wax waxam waaye man bokkuma ca ndax man Cheikh Bara liñ taxasoo man ak moom bu ma tee 1 mois ci la yem bu ma tee 1 mois rek ci la yem te Cheikh Bara du ko ñuy nax ci ku ko xam ak ni xelam di doxee Cheikh Bara ci loo koy naxee da nga koy nax récupérer otoom wala da nga koy nax jaay këram wala da nga koy nax jël ay millions ci nan la mën a demee wax nañ ci ba wax maanaam bi nga sa réaction bi nga amoon ca otom biñ taal wax ne waaw oto bi xam nga man Sëñ Fallou ci ni may xalaatee waxtu na nit ñi damay wax benn xalaat ñu ne ma kii li muy xalaat nan la ko xelam mën a daje yéen ñëpp bàyyi ngeen xel loolu toujours man noonu lay xalaatee amaana nag loolu muy dérif bu dee dëgg la yàlla bëgg man sama wóor ma du wax sama waaye sama waajuru jigéen sama yaay ci boppam laa la wax loolu daf ma koo tere ba taay sa xel mi nga topp dafa ëpp wàññ bàyyil xel mi sa xel mi rek nga topp la mu daan jooy jàngwee tax ba yàgg mu ne xel mi waaw léegi digal naa la yow lépp mépp mbir mu xewati seetal la ca gën a rafet nga xalaat ko ma ne ko loolu mënu ma ko loolu mooy sama problème sama xel nag daf may tooñ parce que gis nga sëñ Fall wallahi rabbi gis nga wallahi yii laa ko waxee Sénégalais problème nelaw sax dama koy am ndax xel muy dem nit ñaare ku toog ak man ñetti minutes faaw nga am ak man problème damay toog nit ba yàgg ma toog ak nit yan doog moom ba yàgg ma ne ko na nga def na nga yendoo naka ittey ana waa kër kan nga fi ñëw may toog ak nit yan doog moom wax ko loolu mu ne tekk di ma xool fekk booba xel mi ngi ci yeneen di dem problème boobu dama ko am mooy man bi problème ba amee man nii laa ko étudier waaye gis nga boo déggoo man côté négatif bi laa ko jëlee woon waaw mooy Cheikh Bara bu ñu ko jàpputoon ma ñaaw ci maanaam bu ñu ko jàpputoon ma ñaaw ci moom jort bi ñu ko jàppee moo tax ma rafet ci moom jort te man li ma défendre Cheikh Bara amul kenn ku ko défendre ak malgré Cheikh Bara yaakaar naa ne soxlawul loolu ku ko défendre man yaakaar naa loolu yaakaar naa soxlawul parce que Cheikh Bara maanaam ku ko yeb da nga ko fekk muy nelaw rek waaw kuy dal ci kawam itam di waxam safaan ci daram prison bi mu nekk tax waaye bu génnee lu ko waaye lebal mu fay la ko man loolu leer na ma nañ waaw buñ ñëwee ci diggante boobu sama digg ak Cheikh Bara man daal bëgg naa kooka ca wax mu génn ca loolu daal maa ngi ko koy ñaan na ci génn digg ak Cheikh Bara na ci génn ndax Cheikh Bara ba mu xamutee man luy sama option man ci combat bi waaw toog na man ak moom ak yàlla yaa ngi dégg mu ni ma yow fi sa xam-xam toll ak ni nga toll nii
bu yàlla dogaloon ba combat bi ñuy xeex ñun ñu am ci ndam. yow am nga loo mën a jariñ Sénégal am na loo mën a liggéey Sénégal man buñ ma laajee ne ma yow liggéey sàngam kuñ koy jox man yow laay joxe wax na ma loolu. effectivement. kon kooku dèjà bëgguma ko dox sama diggante ak moom. yaakaaruma ko nag. waaw man su ma yaakaar yàlla laay yaakaar. te itam benn affaire dafa am mooy sëñ Fallou problème mu xaalis moom awuma ko. déedéet. waaw aw problème mu xaalis passeport yi jaay bu fekkee day jaay laa la wax de. suñ ko indee ma jënd ko tukki taxumaa jóg. te itam su ma doon tukki.